yàlla waat na ci guddi waat ci bëccëg waat ci jant bi ak weer wi ak ci mbir yu bari yoo xam ne su ko lim ay wal layli wa shamsi wa najmi wa tuuri wa duhaa yëpp ay mbir la yoo xam ne suñu borom da ciy waat waaye bokk na ci yi nga xam borom bi waat na ci mooy fukki fan yi nekk nii mooy fukki fan yi jiitu ci tabaski bi suñu borom bi wax naan wal fajri wa layaalin ashr wa layaalin ashr boobu yàlla di waat mooy fukki guddi yi mooy fukki fan yi mooy fukki fan yi nekk nii nga xam ne démb mooy benn fan tey mooy ñaari fan bu ñu eggee nag ci suba tabaski fukki fan yi juróom-ñeenti fan la doon nga boole ci bis tabaski muy fukki fan kon wala yàlla ñu asri ko yàlla di wax fukki fan yi lay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه العشر فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد من سن برام دي أمul أي بس yu gën a mag wala yu mu gën a bëgg ñu defal ko ci ay jaamu yàlla mbaa ay jëfi baax ci fukki fan yi nga xam moo jiitu tabaski maanaam lépp loo mën a defal sa suñu borom ci ay jaamu yàlla ak ay jëfi baax def ko ci fukki fan yi moo ko gënal am suñu borom mu ñu kon fa aksiru fihinna min at-tahlili wa takbiri wa tahmid bëgg nañu ci jullit ñi fukki fan yi ñu nekk ba tabaski di ñëw ñu bari lu ñuy wax laa ilaha illallah bari lu ñuy wax allahu akbar ak di bari lu ñuy wax alhamdulillah loolu ñun saasam moo ko wax jullit ñi nañu bari tudd yàlla laa ilaha illallah allahu akbar alhamdulillah fii ba tabaski bi ñëw loolu day wane rek fukki fan yi mag gi mag bokk na ci ngëneel yi nga xam nekk na ci fukki fan yi ñu nekk bisu arafa ci fukki fan yi la ko yàlla def arafa bis bu màgg la ci lislaam kon weer wi yàlla tànn def ko ci weer woowu ak fan yooyu fan yi màgg la te mooy fukki fan yi ñu nekk arafa mooy ponk boo xam ni ndax ku ne xam na ne booy jàng aj màkka lu naan la aj màkka ñeenti ponk la aj màkka ñeenti ponk la am al ihraamu wa sa'yu wuquufu arafa laylatul adha wa tawaaf radifa ñeenti ponk la aj màkka am waaye benn ci ñeenti yooyu dañu saasam tànn daan ni arafa mooy aj màkka arafa mooy aj màkka bu ñu nee ñeenti ponk la am ponk yi benn mënu cee ñàkk waaye mu tànn ci ñeenti yooyu benn daan ni alxajju arafa aj màkka mooy arafa ndax arafa mooy loo xam ne si moom la jullit ñëpp di defandoo ci benn waxtu gannaaw bu jant bi sowee ñëpp taxawandoo defandoo ko xam ne benn bis la ci benn heure am ne heure boobu bu la xasee wax faat na la amoo aj màkka yow lu ci ne mën des na koo xëcc mbaa ñu mën koo dabaatal waaye arafa moom taxawaay arafa benn heure la ci benn bis bu la faatee sa aj màkka yow arafa lu màgg te arafa suñ borom mi ngi ko def ci fukki fan yi jëkk ci tabaski
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sawmu yawmi arafa yukaffiru as-sanata al-maadiya wal baaqiya nee na bisu arafa woor bisu arafa day far bakkaar yi ko jiitu ak yi ko mujj yëpp képp koo xam ci woor ko bisu arafa lillahi taala taabudan lillahi taala nee na suñ borom faral na bakkaar yu jëkk yi ak yu mujj yi mu ni maa min yawmin aksaru min an yactiqa allahu fi abdan min annaari min yawmi arafa wa innahu la yadnu summa yubaahi bihim almalaika fa yaqulu maa araada haulaa bis la boo xam suñu borom da ciy goreel ab jaam ci safara ko waroon a dem safara suñu borom baal ka ngir bisu arafa boobu nga xam ni malaayika yi dañuy puukarewu jullit ñi di puukarewu ci bis boobu ak taxawaay bi nga xam si moom la ci jullit ñi di am kon fukki fan yi jëkk yi ñu nekk nii fukki fan yi màgg la ndax ëmb na benn ponk ci lislaam bu rëy mooy arafa waaye fukki fan yi ñu nekk bokk na ci liy tegtale ak màggam ci la suñu borom dugal bis tabaski xam ngeen ni bis tabaski mooy bis bi gën a màgg ci suñu borom subhanahu wa taala bis tabaski ndax yéen saa moo ko wax xadis moo wax ni a'zamul ayyaami inda allahi taala yawmul nahri summa yawmul qarri mu ni bis bi gën a màgg suñu borom mooy bis tabaski bi summa topp yawmul qarri mooy bis bi nga xam si xujjaaj yi ñi nga xam ne yi aj màkka ci la ñuy bàyyi ko mun a jóge ci tonk bu rëy mooy tawaaful ifaada di noppal yawmul qarri yawmul istiraaxa boobu kon bis tabaski ba tamit fukki fan yi moo ko am kon tegtale na màggaayu fukki fan yi ñu nekk kon fukki fan zil hijja am na daraja bu rëy am na makaana bu rëy am na wàccuwaay bu rëy ndax buñ dee xool tey jaamu yàlla daa bari ay façon waaye ndeyu jaamu yàlla yi dañuy tuddee ummahatul ibada yëpp ijtamaat fiiha yëpp ci fukki fan yi la nekk julli woor saraxe aj màkk xam nga tonk lislaam juróom la gannaaw ñaari baat seede yi julli woor joxe azaka aj màkk waaye boo sekkantee ci fukki fan yi yëpp ñëw na ci ndax sopp nañ ñu woor fukki fan yi ku ko man wala juróom-ñeenti fan yi ku ko man bésu arafa sopp nañ koo woor wax nañ ko woor day far sa bakkaar yu dëkk gi mujj kon woor ñëw na te woor ci lislaam la bokk ci kaw lislaam la doon la bokk saraxe dana ñëw saraxe dara gën cee màgg jël ab gàtt bis tabaski ray ko ngir jaamoo ko suñu borom ndax ci sa wërsëg nga jël def ko jaamoo ko yàlla kon kooku sa sarax li daal di nekk waaye julli gi nga julli bi sa iid ñaar rakkaa yooyu nga julli xam sunna la julli di dikkaat foofu kon dafa mel ne kon yàlla dajale na mboolem jaamu yàlla yi mag yépp ci bis bii ci fukki fan yi moo tax ñu ne fukki fan yi mooy fukki fan yàpp moo gën a màgg kon lii moo tax borom xam-xam ni fukki fan yi moo gën a màgg ci at mi ndax bu dul woon yi ñu wax yépp
suñ borom ci boppam bu waatee ci fukki fan yi daan ni wala yaalin ashr rek màggal na fukki fan yi rawatina yi nga xam si mbokki daje yëpp mooy yi ñu tudd fii. tabaski nag feet la boo xam ne si feet bu màggal ndax jullit ñi ñaari feet lañu am mooy korite ak tabaski yoo xam suñu borom moo ko may xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tabaski nag moom moo gën a rëy li tax mu gën a rëy mooy liñ fi wax léegi lépp yi ci dajee ndax weer wi mooy weeru aj Makka te aj Makka nekk lu rëy ci lislaam dugganteeg tabaski bi moo tax feetu tabaski gën a rëy feetu korite tabaski nag dafa bokk ci yi mandargaal lislaam xam nga diine dafa am ñu koy mandargaal te wa man yu'azzim sha'a'ir allahi fa innaha min taqwa alqulub yi mandargaal lislaam di mandargaal suñu borom ci kaw suuf nit ki da ko war di màggal waxtu wu ne tabaski bokk rek jaamu yàlla yi gën a rëy te itam mandarga la bi wane kat nit ki ixlaas na ba def na ixlaas ma sellal na ak jaamu yàlla ci borom subhanahu wa taala te itam def ndigal mi ngi ci ndax suñu maam Ibrahima alayhi salaam tabaski bi ngi sababoo ci moom ak doomam Ismaayil suñu borom ne ko ndigal li mooy nga rey sa doom ndigal li mooy nga rey sa doom te yaa koy reyal sa bopp xam nga joxe ndigal nga reyal sa doom yoo xam si nit koy am danga koo wóor ba sonn di ko ñaan ba sonn di ko bëgg ay at mënoo am doom ba yàlla may la doom nga am doom nga di alhamdulilah rabbil am naa doom ju góor nga xam doom ju góor ñëpp koy feete nit ñi sax booy xool ku ci am doom ju góor dañuy ngénte bu baax boo ko seetloo nga gis nit ñi ku ci am doom ju góor dañuy ngénte bu baax a baax dañ ko bëgg dañ ko fonk doom ju góor mu am ko sonn ci am ko bëgg ko lool def ci yaakaaram suñ borom ne ko léegi danga koy rey tey rey gi ma danga koy rendi ba loolu gàtt na ba noppi ñun la yaa koy reyal sa bopp nag sa loxol bopp kenn du la ko reyal yaa koy reyal sa bopp loolu ma ci gën a metteeti ndigal loolu dañ ko jox mu ndigal lu metti waaye nag ab jullit la te ab jullit day jébbalu ci ndigalu boromam mu nangu doom ji tamit ñu ni ko suñ borom daax nañ la rey suñ borom daax nañ la rendi te sa baay moo lay rey moom it mu waate nangu de yàlla ko wax rek sa tajiduni insha allahu min as-sabirin waaye nangu li ñu mën a jàng rek tabaski mooy rek leçon bi mën a jàng tabaski gën a gàtt mooy nangu ndigalu yàlla ci jullit ndax yaakaar naa ni ndigal yi bari na waaye gën gën téere yi rey sa doom ji ak doom jow yàlla nee nañ la rey ndigal gën téere ci ñaari yi benn ndigal lu métti bokk na ci yi ñu ci mën a jàng mooy ndigal du neex moo tax jëfe ndigal bàyyi tere mooy lépp kon ci tabaski bi ñu def dañ koy def ngir dundal sunna boobu mooy sunna Ibrahima ak Ismaila bi yàlla dogalee ñoom ñi nangu ndigal li Ibrahima fas yéene rey Ismaila doomam Ismaila nangu bañ tëral ko ni ñu tëralee xar ni ñuy def xar ñàdd ko ba noppi doo xam rey doo nga des wa fadaynaahu bi zibhin azim wa tarakna alayhi fi al-axirin salaamun ala Ibrahim kazalika najzi al-muhsinin innahu min ibadina al-muminin moo tax loolu mooy indi tey
ñëpp di jënd xar mi ko rey kon ndigal ak tere dong la ndigal la rek la nangu ndigal la moo feeñ foofu tabaski nag suñ borom mi ngi ko yoonal ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ni yonent bi mi ngi gàddaay bàyyi ko Makka ñëw Madina ba ci atum ñaareel at ñu farataal azaka at moom lañ nañ azakaal tabaski alquran saxal ko ni fa salli li rabbika wanhar sunna saxal ko mu wax xadis ni man zabaxa ba'da salaati tamma nusukuhu wa asaaba sunnat al mursalin waaye xikma bi ci nekk rek li ma wax léegi xikma bi nekk tabaski mooy rek taatan lillahi taala wa shukran lahu ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa mooy sant yàlla ci ay xéewalam bu ko defee kon tabaski li ko tax a jóg mooy topp yàlla ak sant yàlla ak dundal sunna sayyidina Ibrahima alayhi salaam bi ko ñeenteel mooy tabaski dafa nekk occasion pour dëggal njaboot nekk borom xooy wax dëgg sa njaboot ci bis bi ak sa waa kër ndax feet la feet moom mook mbégte ñuy ànd waaye nag mbégte bu dagan ak feet bu dagan moo tax bëgg nañ tamit bis tabaski ku ci am sa njaboot tamit nga bégal leen ñu bég nañ bég ci mbégte boo xam si day dëppook nag ñu ko lislaam bëggee am na yoo xam tamit nit ñi yàgg nañu koo dégg mooy képp ku dem bay tabaski di wut xar ngir tabaski ngir def sunna na nga fexe ba mu baax ndax tabaski metti na diis na riir mi bari na boo demee nag ba koy def na nga fexe ba nu ñu koy defee baax li ma bëgg a wax mooy xar yi xam moom lañuy jënd ñi di ci sàmmanteek ñu ko lislaam jàngale ndax dafa jënd xar dem yóbbu mën ngaa jënd xar moo xam baaxut mën nga jënd xar moo xam baaxut nga def ci lu ne te doo am tabaski kon nañ déglu borom foo xam ne ni ñuy jàngale sart yi xar mi ni mu war a mel ak yiñ ciy moytandiku ñu koy moytandiku mooy bu mu feebar bu mu nekk xar mu feebar bu mu nekk xar muy soox bu mu nekk xar ak yi ci aju yëpp daal nañ ko nafaraat te bàyyi ko xel am na ay teggin yoo xam nit ki war naa sàmmonte ak moom tamit tabaski boo amee xar bu baax soo amee xar bu baax ba noppi xar boo xam lew na xar bi baax na pare lew xar ba naa baax mat tabaski waaye lewut ndax xar muñ sàcc lewut xar muñ naxe ba tappale am tamit lewut day lew boo ko dafa bokk sart yi borom xam di ko wax nekk milkan lil mutahi maam na nekk loo xam ne yaa ko moom mu lew kon nañ moytu xar ba lewut boo paree am na ay teggin yoo war a sàmmanteel ci xar mi wax naa ko léegi jënd xar sonn ci ba bis tabaski ñëw nga julli bi pare rey doo ko des lépp yàqu am ñoo xam loolu leen dal di kërti di sonn ba tabaski ñëw nga dem julli ci ba pare ñëw futtiku war a rey xar mi lépp yàqu amatoo tabaski ndax xar mi doo koy rey war ngaa tudd yàlla bismillah wallahu akbar boo tuddul yàlla bu amoo tabaski xar boo koy rey da koy tëral mu jëm penk waaye boo koy teggin tamit kii ngay rey bàyyi ma la boo xam suñu borom moo ko bind teggin yi nga war a sàmmanteel ci moom yàlla mën ko digal waaye nag na nga ko jox àq moo tax tere nañ di rey xar yor paaka bi taxaw ci kanam xar mi di la xool loolu borom xam-xam dañ koy tere xar mi bu mu gis paaka bi nga koy rey bu ko gis na nga ko nëbb tey ba koy xar beneen xar taxaw ci kanam di ko xool nga koy rey ci kanamu xar mi léeg-léeg gis kër boo xam ne ñu rey ñeenti xar wala ñetti xar wala ñaari xar maanaam bul jël xar yi tegale leen kenn koy du xool moroom gis ñu koy dem loolu itam boo bokkul ci teggi ñoo xam dañ koy tere bokkul waaye
paaka bi ngay rey xar mi wax nañ ne ko daas ba mu ñaw ndax boo tegee rek dagg mu dagg mu jeex. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.